xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD. Le bureau de l'Assemblée nationale convoqué nañ leen mercredi juróom-benn fan ci weeru août atum 2025 ngir ñu xool ab projet de loi boo xam nag dafay ñeel mbirum tas gu ñu war a tas office national de lutte contre la fraude et la corruption du OFNAC. ñu créé woon ko en 2012 mu nekk ab institution boo xam nag dafa amoon ngir mandat boo xam ne 5 ans lay doon waaye tamit war a am mandat boo xam ne dafay promouvoir li ñuy wax bonne gouvernance ak xeex bu ñuy xeex mbirum fraude ak corruption ci li nga xam ne moo di administration publique bi. gouvernement bi nag daan nay xaar ngir accélérer processus boobee ginnaaw annonce boo xam ne daan nañ koy def ca conseil des ministres ba di àllarba fanweeri fan ci weeru juillet ngir nag daal di adopter 4 projets de loi relatifs à la transparence dans la gestion publique exécutive. Manœuvre pour faire examiner ces textes dans les plus brefs délais. ci loolu lii mu daal ci bokk nag projet de loi bi modifié statut bu OFNAC actuellement nag ki ko jiite di Serigne Bassirou Gueye nekkoon fi procureur. volonté bi nga xam nag dañ ko am loolu yi daal nekk nag pour bouleverser li nga xam moo di la calendrier muy le calendrier parlementaire de l'État waaye rek daal loolu yi xaaruñu benn yoon ñuy def session ordinaire bi ngir daal di koy war a am octobre prochaine déedéet assemblée nationale kon daal daan nañuy dem ci ab convocation boo xam ni ab session extraordinaire lay doon. président de l'Assemblée nationale El Malick Ndiaye daan nay joxe déjà ab ordre maanaam ndogal ngir ñu convoquer membre yu bureau yi pour ab réunion bu ñu war a amal le 6 août bu 11h jotee di fukki waxtu ak benn ci salle Marie Sousif Mboup nekk ci nouveau bâtiment parlementaire ba loolu yi kon daan nañ koy joxe boobu lépp note le 31 juillet bii di tey àjjuma kon le président Ndiaye moom moo ko daal di signé ba tey moom mi nga xam ne nag daal rencontre bi daan nañu convoqué li ñuy wax information amul nag beneen détail officiel boo xam ni daan na ci tukkee. li nga xam ni moo di médaille gaynde de la performance Pape Natango Diop lañ ko daal di jox mu nekk nag ab leçon de détermination Pape Natango Mbaye nekk koo xam ni nag moom mii daan lay nekk koo xam ni daf doon bindee ak ay loxoom ci la jaare daa ak ay tànkam ci la jaare daal di am bac ginnaaw bi nga xam ne ni moom mii daal ab handicapé la boo xam ne dafa ñàkk ay loxoom wala amul ay loxo tànkam la doon bindee ngir décrocher baccalauréat am série S2 ak mention bien loolu nag daal di tax moom Pape Natango mii moom lañ jox li nga xam ni moo di médaille gaynde de la performance moom la ko président de la république Diomaye Faye daal di jox. section de recherche bu Colobane di ngi wër Adama Faye nekk goro ci nekkoon njiitu réew bu Sénégal di Macky Sall ginnaaw ay information yu Seneweb joxe frère bu nekkoon ki nga xam ni mooy frère bu première dame bu Sénégal Marème Faye Sall moom mii nag daal enquêteurs yi ñu ngi koy wër gi moom mii dafa daal di daw ngir nag daal di daw mër ngir ab arrestation boo xam ne waroon naa am jeudi bi ñu weesu bu 20h jotee. Adama Faye kenn mënu koo gis jamono ji moom nag ci mbirum escroquerie bu toll ci 400 millions dañ koy daal di tudd moom mii nekk président mouvement gox bi moom mii daan na nekk na kon koo xam ne jamono ji procureur de la république bu police judiciaire financière moom la teg ay gëtam. ki ñu teg loxo le 17 juillet direction spéciale de la cybersécurité DSC Alaaji Babacar Dioum lay wuyoo ñu koy wax ko ci ban noonu mi dinañ ko diglu ci mbirum boobu lépp dossier lundi bi ñu dëgmal par le juge de premier cabinet d'instruction moom mi ay atam toll ci fanweer ak juróom-ñett ñu ngi koy toppee li ay délits yu bëree bëri bokk na ci association des malfaiteurs le stockage et la division des données caractère personnel ak nag li nga xam ni caractère personnel ak division d'images contraires aux bonnes mœurs ak contenu pédopornographique ak atteinte à la vie privée l'extorsion de fonds. ba tey ci mbirum Alaaji Babacar Dioum moomee di koccu kaneen ki nga xam ne moo nekkoon maire bu Colobane Gueule Tapée daan nay xamle ni moom mii nag daal victime la ci Alaaji Babacar Dioum ginnaaw ba mu ko yónnee message ci Facebook am di ko xamle ni moom mii mooy Cheikh Amar dafa am liggéey bu mu ko war a jox ca Maroc daal di koy demander ay faveur waaye ci ginnaaw ba nag daal ci la xamee ni lim doon wax dara bu ci dëgg ginnaaw ba mu gisante woolu ak Cheikh Amar ci la daal di kon porté woon plainte kooku yi nga xam ni moo di El Hadj Assane Demba bi nga xam ne kon moom moo ko arnaqué woon xamal ko ni daal moom mooy Cheikh Amar waaye ci ginnaaw ab médiation ci la ko kon daal di baalee Assane Demba bi jamono jooju di xew atum 2013 la woon te mi ngi dëkkoon ci Maris. le secrétariat exécutif national seen l'alliance pour la république APR moom mii daal nañuy tasee alxames 31 juillet ngir nag daal di xool actualité nationale bi ak internationale bi ci ab communiqué boo xam ne daan nañ koy rendre public seen ñoom ñi nag daal
daan nañu wax ni gouvernement bi jamono ji dañoo nekk ci lu ñuy wax immobilisme et l'agitation hystérique. APR ñoom ñi daal jàpp na ni régime bi jamono ji dafa nekk ci ay fausse solution maanaam ay solution yoo xam ne kon daal yu wéerul la ak ay faux problème ba tey daal nee na régime bi ñoom ñi nga xam ne def nañ fi 16 mois dañoo nekk rek di annoncer ay projet ay fameux projet yoo xam ne ay projet chimérique la inflexible ñu daal di koy programmer Diomaye président la vision Sénégal 2050 la stratégie nationale de développement la déclaration des politiques générales ñoom ñi nag ñu jàppee loolu yëpp nag daal ab absence de cap est un déficit grave de vision de développement rek lay wane maanaam ñàkk kon gu ñu ñàkk am vision de développement loolu képp lay wane ba tey parti bu Macky Sall bii nag daal ñi ngi jàpp ni cohérence amul benn yoon ci difficulté yi nga xam ni mooy am jamono ji ci réewum Sénégal ba tey jàpp na ni plan de redressement économique bi ñoom APR ñu ngi woon liggéeykat yi ak partenaires sociaux ak secteur privé yi daal ngir nag ak population bi ñu daal di gën a yokk seen vigilance bu baax a baax lu jëm ci événement mars 2021 2024 yi parti Macky Sall bii nag daal ñoom ñi nee nañ dinañ jël acte ngir boobu leen mbir ci poursuite yi nga xam ne daan nañ koy annoncé mu nekk ay initiative yoo xam ne garde des sceaux daan na koy jël ñoom di APR ñi ngi réitéré bu baax a baax attachement bi nga xam ne am nañ ko ci APR ak li nga xam ne moo di dëgg ak justice waaye ba tey ñu ngi fàttali nag daal gouvernement bu Pastef bi engagement bi ñu am ngir abroger loi d'amnistie bi ak nag mettre en garde contre toute la volonté de règlement des comptes et d'instauration de justice des vainqueurs maanaam daal ñoom bëgguñu kon ñuy am justice boo xam ne justice des vainqueurs lay doon. Présentation du plan de redressement économique ñu ko doon xaar tey ji le premier ministre Ousmane Sonko daan nay nag moom mi daal di amal lu ni mel ginnaaw ba moom ak le président de la république ñoo teewe woon boobu leen mbir ci mbir moomee nag daal ñoom plan de redressement boobu première phase bi économique sociale jubbanti ko premier ministre Ousmane Sonko daan nay annoncé ab montant prévisionnel bu toll ci 5667 milliards de francs CFA ci ab période boo xam ne 2025 la ba 2028 moom mi nag daal mu exprimé ci àjjuma gi premier août ca Grand Théâtre national ci jamono bi nga xamee ni président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma nga fa woon moom chef de gouvernement bi nag daal daan nay détaillé l'origine de ces ressources projet 2111 milliards de ressources domestiques additionnelles ak lu toll ci 1091 milliards de recyclage actif ak lu toll ci 50 milliards d'économies entendues grâce à la réduction de la taille de l'État ak lu toll ci plus de 50 programmes déjà en cours muy 1352 milliards de financement endogène complémentaire hors endettement loolu yëpp moo toll ci 5667 milliards de francs CFA nekk ay ressources yoo xam ne daal war nañ koo am fii ak ñetti at yi te loolu nag warul am benn dette boo xam ni dette extérieure lay doon maanaam bor boo xam ne dañ ko jëlee ci bitim réew rawatina nag mu nekk loo xam ne du excessif lay doon loolu le premier ministre daal di xamle mu nekk nag am montant boo xam ni montant constitué le socle budgétaire de la phase de redressement du plan 2025-2029 qui est la première étape de la vision 2050 porté par le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun di leen jox di daje ba léegi incha allah jërë ngeen jëf.